Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. وجهت كلي للودود الصمد ذا خدمة للمصطفى محمد الحمد والشكر ما لله على النبي ولد عبد الله لله بسر الحكيم الخليق مع النبي ولد عبد المطلب بدل لي اللهم بلغ ثواب ما خرجنا ونور ما تولد سيدنا علي محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحاب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم نبينا إمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين آمين. فاتحة. ñu jàng Fatiha ak Falaq ak Naas xatma bi yegg na nu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس دم في سبحانك اللهم وتعالى فيها سلام وآخر دائما أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari nasim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Touba. Asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp kenn ko sant di sant sama ñaari waajur di sant sama borom kër moom ma xel si lu baax lii ma ne si liggéey Sëñ Touba maa ngi sant nag ñi ma àndal bàyyiwul ma benn yoon ma soxlaa sax ma soxlaa su ma nee aywa nu ne aywa mu ne déet nu ne déet maa ngi sant nag sëñ Cheikh Mbacke yal na yàlla yàggal taxawaayam may ko gudd fan gu ànd ak wér gu yaram xéewal gu baawaan ah kontaan nañ trop. bëkk dem ba tey ñoo ngi sonn nan moom bëkk dem ba tey ñoom ñëpp a sonn ñoo ngi si wàllu ndugg mi si wàllu liggéey bi ñoo ngi si wàllu lépp kontaan naa trop wax dëgg yàlla waaw ñoo ngi sant nag yàlla suñu borom waaw kontaan nañ trop. asalaamaaleykum maa leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di gërëm suñu borom sant sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ni moo ñu xeet yoonu baax bii wax dëgg yàlla dëkk bi demee woon na noo xamante ni de. ñaar sax mënu fee wàcc loo xamante kaamil bu mat la ci wootewu juunu te wax dëgg yàlla macha allah kaamil bi mën nañoo koy wàccee kaamil yu bari macha allah wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant di ko gërëm di sant waa waa ñu nag barki dem ba léegi fu waay war a jàpp yaa ngi fa war a jàpp nga fi di sant suñu borom kër di leen ñaanal fan gudd ak wér njaboot gi li nu nekk sëñ Cheikh Mbacke xëy leen ci ñu di ko def yoonu li suwalaan wii ñu kawee ci ba yëg ko ba àgg ci foo xamante daal dañ naan ah lii kat neex na ci njaboot gi dëkk bi nag moom sëñ Cheikh Mbacke mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm amu seen pay waaw ndax fu waay war a jàpp nga fi mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp ndax lii nag moo ñu war ndax yoonu baax ku la ca xiir wax dëgg yàlla war nga koo sant war nga koo gërëm sëñ Cheikh Mbacke taxawaayam bi yal na yàgg ci kàttan suñu borom ñun ñi nga xamante ne nag ñoo waa lu bale bii macha allah ndax wax dëgg yàlla maam jaar mi ñu jiite lu mu nee na leen ko def dañ koy def amuñu loo xamante nii lu ñuy xeeroonte la wala lu ñuy def leen ànd bi ñu ànd daal yéen a ko suñu borom saxal ci kàttanu yàlla barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mën a fay lépp yal na noo téyel boppam ci kàttanu yàlla sëñ Cheikh Mbacke yal na noo gën a ñaanal rek kàttanu yokku yàlla mu mën lépp it yal na yëggale lépp nit ki mën naa sumb lépp waaye lu mu ci mën di doon rek natal yàlla loxo ci kàttan suñu borom yal na nu yàlla defal jàmm ñun ñëpp nag. هدية الله ودود السمد أبى الحياة بالنبي محمد هدية الله ودود السمد أبى الحياة بالنبي. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.